ñuy déglu fii ci Lamfal FM 101.5 ci Dakar ñu ngi leen di yéen ñëpp di leen ziar di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi Sëriñ Mouhamadul Muntaqa alxalifatul aam di taifatil muridiya di koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naa lim naal Sëriñ Tuuba mu defe ko nu kawe njottam tañ ànd ko moom noonu la ñuy nuyoo di ziar mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew di nuyu di ziar mbooleem njabootu Sëriñ Tuuba gi ak mbooleem cheikh yi Sëriñ Tuuba yi ak mbooleem murid yi ak mbooleem jurit ñi ñuy am mbégte di dikkaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak ñun alxames bu nekk ci waxtu wi muy ataalimu wa tazkir jàngale ak fàttali te seen mbokkum taalibe Jili Abdul Qadir Samb di ko amal mu ànd nag ci wàllu xarala gi ak sëriñ Moussa Thiam ñi di ko nuyu bu baax di ko ziar del na di leen ndokkeelaat bu baax ci weeru koor yi nga xamante ni moom la ñu génn ak kori gi nga xamante ni bokk na ci feeti jullit yi kon tey jii di alxames juróom-ñetti fan ci weeru shawwal kori atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar 1442 ci gàddaayu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di dëppoog le 20 juin le 20 mai 2021 kon nag di leen xamal ne rek ay bisee yëpp lu jiitu koor gi ñi ngi doon waxtaan ci lu jëm ci tomb bi nga xamante ni mooy ad diinul islaam yi diine l'islam bi nga xamante ni moom la suñu borom tànn di xoy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam yonante yi jiitu woon yëpp sax ci lañ nekkoon waaye dafa gën a fetli ko nag ci yonante bi mu xaaj ñetti xaaj bu njëkk bi muy atawxiidu nga xam ne mooy al imaanu billah xaaj bu ñaareel bi nag al fiqhu nga xam ne mooy al islaamu nga xam ne ci la ñuy jaamoo nag suñu borom mu xaaj juróom-benni xaaj ñu njëkkoon a jàng xaaj bu njëkk bi ñëw nag ci li nga xamante ni mooy xaaj maanaam ponk ñaareel bi di ab sala nga xam ne ñu waroon a tàmbali ci awxaatu sala lu ko jiitu nag ñu nekkoon ci laab ak yi ci aju nga xam ne bi ko ñetteel kon mooy al ihsan nga xam ne dinañ ci ñëw waaye nag tey moom dañuy ndokkee rek ak di ñëw nag ci sëriñ Muntaxa discours bi nga xamante ni def na ko ci kori gi ñëw nag ci xew-xew jamono nga xam ne dafa concerné jullit ñëpp muy li xew fële ci Palestine su ko defee nag jeexale ko tomb bi nga xamante ni mooy jëm ci auditeurs yi sant leen bu baax nag ndokkeel leen baalu leen ak baal leen ak ñaanal leen suñ borom ndax ñoom ñun lañu am ñoom lañu am di tàmbalee nag ci nuyoo yi ak ziyaar yi alxalifatul aam di taifatul muridiya ni ma leen ko waxee rek muy kilifa gu mag kilifa goo xamante ni ñëpp nañu maase ñaanal ko mu yàgg fi lool waaye ànd ak wér te lim bëgg liggéey l'islam bi yëpp ndax Sëñ Tuubaa mooy cheikhul islam moom islam bi moo ko tax a dikk ndax amul tarixa moom bi mu ñëwee sax fekk kenn ku nekk beru woote tarixam bañ def ay jik sax ci diggante jik naan kii du ziyaare kii du dem fare kii du jàng téere yi ci sëriñ bi jéng yooyu yëpp da koo ji moom dafa indi innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun jullit ñëpp ay mbokk lañ kon lan na ngeen yéwénal seenu mbokk te ragal yàlla nag leen yàlla yërëm leen yéen ñëpp moo tax moom bi mu ñëwee dafa wax ne uma ab tarixa dama fekk yoon wi yonante bi jaaroon ak saxaaba yi xaw a farge ma gajj ba buub ko ba mu set wax ni ko bëgg a dem na ñëw yoon waa ngi xam ni moom lii di ñuy tudde qaadir yi ñuy tudde tijaan yi ñuy tudde chazali ak yeneen yëpp dafa nekk ci biir sëriñ bi moo tax mu wax ni kullu wirdin yuridu murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila aljilaani aw intama li ahmad tijjaani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaabi nga xamante ni comme moom amul frontière ci biir torox yi waaye da ngay gis sax
li nga xamante ni moom la woote ci ndigalal suñu borom mu jaar ci yonante bi mu amoon ci weeru koor gi nga xamante ne sax incha allah ñaar fan yi juróom-ñaar def nañ ci waxtaan wu am solo des na ko tegaat tey jii ci 21h ci émission bi nga xamante ni mooy jotaayu lislaam dalaloon ci ay borom yu xam-xam ku demee ni Serigne Djili Mbacke Amdi ak Serigne Seydou Diop Serigne Seydou Bamba Diop mi ñëpp xam ñu waxtaan ci lu am solo xamante ni sëñ bi rassembleur la dafa ñëw dajaleel ñëpp mooy aljamia xamante ni teqalew sëriñ bi moo tax mu ne wird yëpp ci tënk rek ci suñu borom la jëm nga xamante ni moo xam tijaan bi la moo xam xaadir bi la moo xam ñeneen ñi ci des ñëpp mu kon dem na sax wax ni bu ci saboote kenn bu ci wedd kenn kon moom noonu la demee moo tax sax lii mu woote doo gis mu askanale ko ci dara loo xamante ni day màndargaal aw askanam wala dëkkam wala turam wala daal lu aju ci moom nga xamante ni yépp rek da koo delloo suñ borom yuriduuna wajha am ne muridullah mooy ku namm yàlla rek dugal na la ci biir xamante ni moo tax mu dem ba wax ni wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu bu leen noonu mukk koo xamante ne dégg ngeen gémmiñam di wax laa ilaha illa allah waaye gis na mu am nag jom am itte am ak dogu ba jéng yi nekkoon ci kanamam yëpp mu daal di koy dog ba sës nag ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni bokkul ci ñi nga xamante ni dañuy am sëriñ mu dox seen digganteeg yonante bi moo tax kuñ koy tëkkaleel fii rek moom njuumte la ndax koo fi dégg ñu di ko tudd fii Sénégal it du Sëñ Tuubaa taalibe gaaña la waaye Sëriñ Tuubaa moom mooy sëriñ bi moom yonante bi rek mooy sëriñam daan li kulli man lahu maaxulu anna wasilati huwa rasulu nga xamante ne loolu tubaab bi sax ñoo ko fi defoon mu bokk ci xeex bi ñuy xeex Sëriñ Tuubaa boo nee Sëñ Tuubaa rek ñu tudd keneen te sëñ bi yemul ak kenn nga xam ni ñuy tudd ñëpp leen sëñ bi rawee avion mënu koo naaw nga xamante ni loolu dañ ko war a xam bu baax a baax sénégalais yi xam ni kenn la ñu am muy suñu ceeb suñu boroom defal ñu ko muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di nit ku ñuul egg fii mu egg ci boroomam egg fii mu egg ci yonante bi kon loolu war nañ ko xam bu baax a baax te téye ko xam ne lu jiitu loolu nit ku ñuul moom considéré wuñ ko woon teguñu ko woon fenn bi mu wootee lii sax ay mbokki boppam ci ay nit ñu ñuul ñoo njëkk a wax ni ana nit ku ñuul la ko yara tarixa ma kooku mu xalaatu egg fi sëriñ bi egg nga xamante ni lii yëpp pexey tubaab yi la mu gën a feddli ko rek bi sëriñ bi nekkee Ceyeen Jolof ñu ne faaw dañ koy wutal ay wujj nga xam ne ñoom fu ñu dem rek ñoom surtout français yi loolu mooy doon seen biir waaye Sëñ Tuubaa moom nazaani min al waral baaxil xadim allamahum bi annani al abdul xadim nga xam ne luñ gën a dem rek ñu ñëpp maase xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom moo tax nag kii ko fi nekkal moom dafa incarné loolu dëggal ko muy sët boo xamante ni sët mooy maam ni Sëñ Tuubaa meloon rek ci jamonoom tiim ñëpp moom noonu la mel tiim ñëpp macha allah nga xam ne moom rek ngay dégg ñu di ko tudd moom rek mooy lijjanti yëf yi ci zaahir ak ci baatin mooy Sëriñ Muhammadul Muntaqa al xalifatul aam di taifatil muridiya di borom xam-xam di ko ragal yàlla di xalaatkat di ko ràññee nga xamante ni bi mu toogee ba tey rek xoole jëriñ ñëpp sedd na waaye rawatina nag murid yi su ko defee nag mu wax lu am solo ci korite gi nga xamante ni discours am yëpp boo ko seetantalee ci tawxiid nag la jëm wéetal suñu borom waaye nag fonk li nga xamante ni mooy nondali muy diine l'islam bii nga xamante ni moom la fi yonante bi indi ñu di ko donn ba mu egsi ci Sëriñ Tuubaa mu gën koo taaral gën koo rafetal gën koo dëgëral nga xam ni yëngoom ak dalam lu ko dal rek défendre ak diine ji moo ko waral ba fii mu egg nga xamante ni bari na ay noon yëpp ci wàllu wu ne waaye mu xeex ak ñoom ba not leen ci xam-xam ak ragal yàlla doon na la sëriñ bi nag di wéyal ngeen gis ni ba tey rek fexee noon yi moom mi ngi ci jamono yii fi xewoon yëpp dañ ciy profité bu fekkente sax créé wuñ ko waaye taxul nag ni Sëñ Tuubaa daan def rek ñu jaar ko fenn ndax moom dafa wax ni
bu fekkente ne da ngaa di ko nëbb dara dafay mel ne silmaxa su dugg ci néeg fekk fa njàccaar di fa denc loo xamante ni jàpp na ni njàccaar yi du ko gis waaye nee na boo ko bëggee fiir nga bëgg koo jàpp dafay mel ne silmaxa su dem ci bett arène di fa fiir njàccaar nee na nag jël fiir nag teg ko làqu fa nag di déglu ba xam fiir bi jàpp naam jàppul nee na njàccaar lu def lu rek dafay jël fiir gi yoot ndànk ba ci diggante silmaxa bi mu teg ko ci tànk yi bu yëngatoo rek fiir ga jàpp ko nga xam ne kon sëñ bi kenn mënu koo fiir fenn ba jàpp ko noonu ko sëñ Abdou Lahad Mbacké waxew lu dul rek liggéeyal ko nga xam ne kon pexe yu noonu lislaam bi indi rek sëñ bi da koo sëpp moom gis li ci nekk lépp moo tax am kilifa am solo moo tax ko am ku mel ne sëñ Muntaxa da nga koy topp rek di ko déglu ba bañ koo contrecarré nga xamante ne dafa am ñu dëkk réew mi lu ñu xam ni sëñ Tuubaa def na ko rek ñoom ñu def safaan bi noonu la yahud yi meloon ak yonante bi lim nekkoon ku ne xam na ni mooy li gën a wér ku ne xam na ni mooy li gën a baax ñoom ci seen bopp sax xam nañ ba suñ borom seede ko ci Alxuraan wax ni yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum li ngay xoolee sa doom xam ne yaa ko jur ñoom noonu lañ xamee ni yonante bi suñ borom moo ko yónni waaye bu yonante bi ne dafa weex tal ñu ne déedéet dafa ñuul kukk su yonante bi jubloo penku ñu ne déedéet ñun soow la ñuy jublu waaye loolu nag mooy li xew fii Sénégal nga xamante ni ku ne gis ko kilifa gi ni muy doxe bi nga xamante ni bii yëf yi xew na muy Covid-19 bi dafa daal di àddu wax daal ne kenn du dégg sama làmmiñ ma ne nañu tëj jàkka waaye loolu nga gis ñu taxaw ca wet ga ba nga lañ ci wax waaye tey ñëpp rus nañ xam nañ ni tey jii nii buñ ko tëjoon day doy waar lool nga xam ni kon l'islam kon dootul amati Sénégal waaye gis nga fi mu nekk nii moom ci boppam moo daan ñëw ci jumaa ji julli daal di delluwaat waaye joxe ndigal taali sëñ Tuubaa yëpp ñuy wéyal julli ga waaye lan lañu wàññi xanaa dañoo yokk rek li ci gën a reelu sax gën cee xorom mooy ñu bari sax ñoo xamante ni dañ ko dumoo yoon lu mel na ñu koy contre faf ca lañ faatu nga xam ne kon loolu lu yéeme la yoo xamante ne dañuy gis nag karaama yoo xamante ne dañ koy romb rek ñu suñ borom ci Alxuraan ne bari waana ay kéemtaan yoo xamante ne nit ñi dañ koy romb te duñ ko bàyyi xel moo tax nag lu jiitu loolu ku ne gis na jaloore jëm def ci Ndakaaru muy jumaa ji nga xamante ni mooy jumaay Masaalikul Jinaan bi symbole bu mag ci capitale bi asimatu Sénégal nga xamante ne nii àdduna bi yëpp ñu ngi koy joxañ baaraam muy jumaa joo xamante ni Afrique de l'Ouest moo ci gën a rëy gën cee rafet te ab état wala buur ya tabaxu ko xanaa genn taifa rek yoo xamante ne ànd ak seen kilifa ci seen jom seen fulla seen yitte ju kawe ba ñu taxawal ko ubbi ko ubbi boo xamante ne musta am nag sax ci àdduna wërngal këpp kon loolu muy jaloore ju rëy waaye nga gis mu daal di samp na li nga xamante ni mooy defar àdduna muy xam-xam nga xam ni suñ borom moo def loolu su nekk ni li ëpp solo ci li nit ki di dund muy nekk ci moom di ànd ak moom muy xam-xam nga xamante ni foofu la nit ki di rawee moroomam lu bari loo xamante ni dootu ko mën a bat moo tax nag nga daal di wax ni nañu moom sax dafa ñëw dëggal li Sëriñ Tuubaa nekkoon naka jekk ndax Sëriñ Tuubaa moom ci xam-xam rek ci la nekk waaye nag ci la nekkalu daan ko dundal nga xam ne boo ko seetee lim ci def amul kenn ku ko mos a def nag ci àdduna ci ay téere yu mu bind ci ay daara yoo xamante ni da koo samp nga xamante ni kon université bi dafa doon nag de markaz boo xamante ni dafay nekk ci digg bi xam-xam yëpp nag wër ko waaye naka jekk yoonu murit ci loolu la ne mu daal di am nag sànjum nag université boo xamante ni danga toll ci 37 milliards nga xamante ni nii loolu benn milliard rek boo ko déggee ci nguur nga ko daan dégg waaye nag ku am volonté di ab sëriñ nga xamante ni yu bari war ko mu ay daara yu bari ak njaboot gu bari macha allah waaye gis nga mu sànjaafa ko ngeen gis ni muy doxee lépp di dox mu ànd ko nag ñenn rek muy taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi waaye nag boo ko seetloo sax
la ca ne muy mujammaa boo xamante ni li ci war a nekk yëpp mi ngi ci xamante ni li ko tàmbalee ci suuf ba ci njombaxtal la li ko sëriñ Ahmadou Badawi Mbacke di waxe moom sëñ Fallou nga xam ni moo yore programme bi di ko doxalin lu rafet yi ngi koy nuyu mooy bu baax di ko ziar di ko ndokkeel ci koor gi ak kori gi waaye nga gis li nga xamante ni noonu la ko bëgg a defee sëriñ bi waxoon ko bu yàgg ni mu junjee woon jumaa ji rek nga xam ne sëñ Tuubaa lu mu xalaat ba bëgg ko suñ borom def ko rawatina lu mu wax rawatina nag lu mu joxe ndigal muy bil Mustafa li banal quddusu madrasatan biha yazulu al ada wal jahlu wal kabadu ci daraje yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma suñu borom taxawale jànkoy boo xamante ni bu noppee ñett yi dana fi dañe muy li nga xamante ni mooy lor waaye nag ak réer ak li nga xamante ni moo di ak njàqare wala boog ay coono su ko defee nag kon ñu di ko ñaanal mu eggale ko colet waaye ngeen gis bi Covid bi ñëwee taxawaay bi ñu ci taxaw nga xamante ni ku naa fekkul xam ni nii mu doxale noonu rek la leneen lu mu defoon lu dul lii rek du noona mu rafetal ko lool waaye nga gis ni yemu ci sax dafa daal di génne 200 millions daal di koy def ci li nga xamante ni mooy mbir mi te fekk na boobu gis ngeen yi nga xamante ni mooy li ne ci kanamam muy liggéey yu rëy nga xamante ni université bi dafa màgg ba tiim yëpp waaye Poroxaan mi ngi fi jumaay Touba mi ngi fi kër sëñ Touba yi mi ngi fi ak yeneen jumaa yi yeneen jàkka yi njaboot gi ñi ngi fi te ñëpp rek sëriñ bi mi ngi jëflante ñoom ci suuf jëflante rafet di leeral ne sax yii sax ngeen di dégg dafa doon loo xamante ni mënta ñàkk mi ngi mel ne rek jant bi kenn mënu koo nëbb boo ko bëggoon nëbb tamit day génn rek maanaam sëriñ bi bu sañoon sax xaalis yooyu di génn kenn du ko yëg waaye nag dafa mënta ñàkk jant la faaw day génn su ko defee ngeen gis noonu mu ci doxale waaye sax loolu mooy li gën a fes muy 200 millions yooyu waaye lu ko ëppaat defaat na ko ci te dafa yore ñi nga xamante ni ñëpp dañoo tawat te ñu confiné leen woon maanaam teg leen ci tarab ne duñu génn ci jamono yooyu ñu ko daan defe mu metti woon lool waaye ngeen gis mu yore seen lépp rek di ko saytu ba ni yàlla defee tawat gi daal li woyof waaye ngeen gis dogu gi mu am ci bisu Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni mooy suñu texe àdduna ak àllaaxira mooy bis bi nga xamante ni du tas mukk ndax day dem ba àjjana muy màggalu Tuubaa bi nga xamante ni am na ñëpp di seetaan ba xam luy xew daf ni faaw day am waaye teg ci nag ay charte yu wóor yoo xamante ne nam ko waxe woon bi mu jàllee dafa kawe njort ndax dafa wax ki fi toogal réew mi président bi ne ko dara du xew nga xamante ni boobu ñëpp tiit nañ ndax nangami million ci biir tawat ji nga xamante ne àdduna bi yëpp ñu ngi daw tëju ndax ragal tawat ji waaye mu woote bis boobu nit ñi dañ ko doon seetlu waaye lu ko gën a doon kéemaan amul ci kaw suuf waaye gis nga bi mu ñëwee ñaari nit yu fa tawat ji topp amul kon loolu muy karama bu rëy ci kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa nga xam ni man sam bopp maa seetlul sam bopp lépp loo xamante ni yëngu na lu mu rëy bu ci àddoo danaan tekk ba mel ne musta yëngu kon kooku loolu ay pexe mënu ko nitu yàlla piir moom moo ko mën nga xamante ne nekk gi mu nekk suñu biir moo tax sax xamuñu ko ni ñu ko war a xamee waaye yàlla na fi yàgg lool te wér waaye moom mooy koo xamante ni ku ko ëpp solo ci bi suñu borom bindee àdduna ak léegi xamuñu ko nga xamante ni nii ku yéeme la ku mat a bàyyi xel la waaye ni ma ko waxee woon rek moom yàlla na ko cat seexlu ñaan daal la nga fa ameel mu yàgg fi loolu te wér ngeen gis màggal gi ni mu ko doxale ne bisu Sëñ Tuubaa bii moom dara du ko gàllankoor nga xam ni lu jiitu lool ca Korite ga dafa wax ni lii nga xamante ni mooy coronavirus bi da ko tudd ci làmmiñam tudd na ko sa lu mat ñaari yoon wax ni bindee fi yàlla rek du def du dindi ñu borom mooy def ñu borom mooy dindi nga xamante ne tawxiid boobu mu am ak wéetal yàlla boobu ak xam googu yàlla fam ca toll moo tax mu mën lii kon loolu bokkul ci ñi nga xamante ni dañoo dem fatu ji déedéet ndax dañuy tëkkale yoo xamante ni du benn Sëñ Tuubaa dafa yemul ak kenn moo tax njabootam du yem ak kenn ba fii àdduna di tukki nii rek lay demee mooy sàpp boobu ko suñ borom defoon muy jiitu gi laqad sarraftu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu boo setantale bayt bi
dafa yéeme lool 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 xam nga day tënk sa mbiru sëñ bi yëpp dafa wax ni damaa jiitu man Sëriñ Tuubaa nekk ca kanam kuñ may tëkkaleel ñi ngi lay xas mu ne nag te sama jiitu gi nëbbatuwul ci kenn lu koo xamante ne suñ borom da koo texee dil te loolu mooy li gën a bari léeg-léeg nga dem foo xam ne dañuy waxee noo xam ne ay ree da lay jàpp mooy koo xamante ne dafa tëdd di gaanuwaay nga xamante ni faw ci moom rek lay yem waaye li ne dàng leer nañ li ne jant léeg-léeg sa nga jël jëfi sëñ bi la di ko jox keneen nga xamante ni yooyu yëpp nit ci koy def moo gën a xam ni boppam rek lay nax waaye moom nii mu demee ñëpp dañoo war a wëlbati ko rek ne ko ay ne yéwén yaa fi ne topp ci ginnaawam te wala la wax buñ ko defoon réew mi dana neex lool ndax suñu borom dafa nekk an adlu injustice suñu borom moo ko njëkk a bañ moom day bëgg rek yëf yi ni mu mel nga defee ko noonu rek boo defee leen rek mu jàpp boppam ci yow loolu moo ñu indi coono àdduna yëpp waaye li sëñ Tuubaa waxoon moom du toxu tey jii nii bu ñëpp maase woon ne ko yow la kon kenn waxatu ko bu ko defee nag bi ñu jàllee état boobu nga xam ne ba tey sax ñu ngi ci mu di ko rafetal macha allah ba yàlla def xew-xew yi amoon bu yàgguloo rek ba am ay bakkan yu ci des ngeen gis niñ ci taxawee réew mi yëngu woon lool ci ñaari wàll yëpp te ñëpp jaaxle waaye nga gis mu daal di génnewaat li mu xaalis bu bari daal di koy jox ñi nga xamante ni ñooy ci loru nga xamante ni biñ defee gëstu yi sax yàlla def na ñooy ñëpp amu ci kenn koo xamante ni sax yaakaaroon na Sëriñ Tuubaa maanaam nekk na di murit waaye dangay gis am na ñoo xamante ni sax gëmuñu woon tariixa faf waaye nga gis mu jël alal ju bari daal leen koy jox ndàmpe leen ko boole ko nag ay ñaanam waaye gis nga biñ ci àddoo yëf yi dañuy teg ba mel ne Sénégal musta yëngu te doy na waar lool ba ñëpp tiit ci kenn ku nekk di uti wàllu waaye wàllu gi moom fenn rek la muy ci Sëriñ Tuubaa ndax suñ borom du wax ak ñaar du wax ak ñett kenn rek lay waxal te wax naa ak Sëriñ Tuubaa ba noppi su ko defee nag yooyu yëpp nag mu doon yoo xamante ni matu la nëbb dañ ko war a génne rawatina taalibe yi wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis suñ borom moo ñu digalal suñ borom la xéewal yi leen suñ borom di defal day leen ko wax moo tax yonente bi doon wax ma innama ana rahmatun muhdaat man daal duma kenn ku rek yërmaane joo xamante ne suñu borom daf koo def mu nekk cadeau ñeel leen yéen humanité bi yëpp nga xam ne jullit àdduna bi yëpp mbindeef yëpp la yonante bi nekk di yërmaane ci ñoom suñu borom wax ko ci alxuraan wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamin kon nag Sëriñ Muntaxa mi rahmatun muhdaatun rahmatun lil aalamin nga xamante ni kàddu la boo xamante ne bu yërmande suñu borom da koo defar àdduna bi yëpp waaye defal ko nag ñi nga xamante ni ñooy mbindeef yëpp nga xamante ni dem na ba àdduna bi yëpp ba bàyyi ko xel nga xamante ni yu jëm ci wàllu diine sax da ngay gis ñooñu àdduna dañu koy sakk di ci teg seen tànk waaye nag dafa mujj nag fes nag ba kenn mënatu koo nëbbu moo tax nag ay France 24 ak ay yeneen chaîne yëpp yi nga xamante ni ñoo nekk ci bitim réew yëpp da ngay gis ñëw nañ te Touba di couvrir xew bi waaye xew bi waaye nag di ci nag joxañ baaraam Sëriñ Muntaxa ci taxawaay yu rafet yi nga xamante ni moom la ci taxaw bu loolu jàllee nga xam ni yu bari la yoo xamante ni bàyyi nañ ci yu bari sax ba nit ñi egsee nag ci koorug ren mu taxaw ci taxawaay bu rafet macha allah boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy rafetlu ci jaamu yàlla bu rafet gi ak ci sellal gi ak ci wane ne rek jaamu yàlla moom tawat gi du dox suñu diggante ak moom nga xamante ne nam ko doon defee bu jiitu tawat gi noonu rek la ko doon defee daal li koy ànd ak nag Hizbut Tarqiyyah nga xam ne mat nañ ko sëkk ci wàllu njàng mu wér ak njàng mu neex ca baawoon ba tey ndax loo def itte rek suñ borom daf la ci fekk si bu wax sëriñ Yuusu yi nga xamante ni mooy jëwriñu daara ja ne ko maa ngi lay wax xibaar bu neex ne ko nag ni nga xamante ni noonu lañ doon màggale koor gi njàngum xasida atum ren noonu lañ koy defee ngeen gis ne bi ñu ko defee dara xewul yi dafa gën a yokk waaye malgré que at yi mu am bis bu ne dafay dikk ñëw taxaw njàng mi
ngeen gis noonu mu ko defee ci kër Sëñ Tuubaa gi ba koor gi jeex macha allah yàlla na ko def ay at yu bare waaye da ngay gis fulk bi nga xamante ni bàyyam moo ko dekkalaat muy sëñ Mouhamadul Bachir radiallahu anhu ngeen gis ni mu ko taxawoo ci jox ko nag rakam ji tedd ji di sëñ Fàllu fële ci Jurbel mu di ko taxaw nga xam lu ko jiitu moo daan dikkal boppam ba ni fulk bi jeexee di ci nuyu bu baax sëñ Munta Pa Gueye ak ki nga xamante ne mooy sëñ Abdul Ahad sëñ Abdullahi Jaxumpa ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ ko àndal te gis sa fulk bi dafa dem ba léegi Sénégal yëpp ak àdduna bi yëpp ñi ngi koy def ci gox yëpp Lamfal na doon rajo bi nga xamante ni moo ko siiwal ndax lu ko jiitu ñu bari yëguñu ko woon waaye mu doon ko def en direct ci rajo bi ba ñëpp sax ci lañ ko xamee ba ni télé bi ñëwee ñu di ko ci teg nga xamante ni yooyu yëpp ay jëf yi Sëriñ Muntaxa la ci bi mu toogee ci xilaafa gi rawatina atum ren waaye ngeen gis sa jumaay Tuubaa ji ñu di ci des njàngum fajar di ci jàng xasaay di xamante ni atum ren ci li ma xam ci lañ ko tàmbali di ci ndokkeel baax sëñ Abdou Lahad Touré ak ki nga xamante ni mooy sëñ Ibrahima Gueye Thiès di fa jàng njàng mu am solo mu yéeme nga xamante ni yooyu yëpp mi ngi dundal li nga xamante ni mooy weeru koor gi waaye nag nga ñëw nag ci li nga xamante ni mooy salaatu tarawih yi ñu doon def muy nawaafil yi nga xamante ni sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam mu doon ko def ci weeru koor gi nga xam naka jekk tahajjud boobu da ko doon def waaye bu weeru koor gi dikkee da koy gën a yokk ngeen gis na ni ko yonent bi doon defee rek noonu la ko sëñ Tuubaa doon defee ba noonu la nag di wéy ba tey di ko defee noo xamante ni macha allahu am na solo lool tàmbalee ko nag ci jumaa ju mag yi muy jumaay Tuubaa ji nga xamante ni yemul ak benn jumaa ndax borom dafa wax ni banaa liyal baaqi binaa an baaqiya bi gayri hadmin lil jinaani raaqiya suñ borom bi nga xamante ni moo fi des faw du fi jug mukk moo ma tabaxal tabax boo xam ni du fi jug mukk te kenn du ko màbb te dafay yéeg ba dem àjjana kon jumaay Tuubaa ji àjjana lay mujj moo tax luñ ci mën a def ci ay milliards yàquwul ndax tremblement de terre boobu di am mujj jamono moom fi lay bàyyi jumaay Tuubaa ñu di fa def nag ay jaamu yàlla yu rëy tàmbalee ko ci muxaddamatul xidma ngeen gis conférence yi nga xamante ni moom la fay def ak fatawa yi nga xamante ni moom lañ fay def nga xam ni boo ko dee topp di nga gis ni xam-xam bépp mi ngi Tuubaa macha allah nga xam ne conférenciers yi boo leen doon wàññi kenn xamul nu ñu toll bis bu ne ak kii ñëw te ñu ñëwul ñu ëpp foofu ñu ñëw waaye ngay gis fatawa yi tontu yi ni muy leere nga xamante ni dañu koy peege noo xamante ni doo ko gis fenn ci réew mi waaye nga gis ndog yi nga xamante ni moom la ñuy joxe nga xam ne seen budget atum daaw jéeg ëpp na 100 millions taat mu ne day yokk nga xamante ni da ngay ñëw lu ëpp junni nit ñëw di fa ndogoo loolu di ay jëf yu rafet yoo xamante ni lépp rek Sëriñ Tuubaa la waaye nga gis nawaafil yi nga xamante ni moom lañ fay def kaamil bi yëpp moom lañuy tari di ci ndokkeel bu baax Sëriñ Fàllu nga xam ne ñi koy def ñëpp ay jeunes lañ ay xale la ñuy doon waaye mokkal ko ci maxaarijul xuruuf bu rafet ci tajwid macha allah boo xamante ni rafet na lool waaye ngeen ñëw fii ci Masaalikul Jinaan fekk sëriñ Abul Baraka Mbàkke moom sëriñ Basiru moom sëriñ Fàllu moo it mu di ko def defin wu rafet boo xamante ni àdduna bi yëpp